الحمد لله رب العالمين. الحمد لله على نعمة الإيمان والإسلام والإحسان، والصلاة والسلام على خير البرية سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم، ورضي الله عن أصحاب الكرام وآل بيته وخديمه ومن تبع بإحسان إلى يوم الدين. mbokk jullit yi ginnaaw bi ñu sante suñu boroom cant neel na suñu boroom, aayatu sukri ñeel na suñu boroom mooy day bu gën a kawe. booy ci xaaji cant yi ñeent suñu boroom lay dellu, loolu la mag ñuy wax. boo sante sa boroomam jaam ci moom lay dellu, bu jaam bi sante boroomam ci moom lay dellu, suñu boroom lay dellu. suñu boroom sant gi muy boppam sant gi boppam ci moom lay dellu, suñu boroom sant gi muy sant ab jaamam ci suñu boroom lay dellu. kon képp ko sant rek sant ko suñu boroom lay dellu. ñàkk sant kay moo bon, ndax ku santu nag ku ne la in shakartum la azidannakum wala in kafartum inna adabi la shadid. mooy ku sant daal as gor nga, waaye ku ñàkk sant nag dañuy wax baadoola nga, ndax xamal li la yàlla defal. wa in ta'udu ni'matallahi la tahsuha. cant gi yàlla na ci ajjumaa ngi nii ba ñëwaat fekkaat la fa yow mii, te loolu ma yokk sa bopp. am na keneen koo xam ne ñu ngi tëdd ci lalu hôpital, am na koo xam ne keneen koo xam ne am na keneen koo xam ne sax daa feebar wala talu ko. yooyu yëpp mooy nit su ko day lim doo ko mënoo koo xam. keroog na suñu borom taala li nga ko war a sante mbokk yi bokk na ci nga bëgg a jóge fii rek dem aji màkk ñëwaat. bu njëkk da nga daan ndox mu métti, kon saxaralukumul baxra saxaralukum maa fi samaawaat maa fi ard. yàlla yombal la, nootal la asamaan si, nootal la jaww ji mbokk yi. yàlla suñu borom taala nootal la suuf si. nga bëgg a dem Dakar léegi dem léegi ci 1 heure de temps ñaar su soo ko doon dox da nga sonn lool. loolu yàlla moo la ko may, ndax ci xam-xamam nga ko defee. lépp loo gis moo rek bi ilmi rabbina mi nga amee ci xam-xamam suñu borom tabaaraka taala moom mi nga xam ne moo ko yënkal doomu aadama. borom boobu nag dafa ñoo may xéewalu gëm, mooy yor koo gëm ci suñu xol, mooy yu'minuuna bil ghaybi. waaye nag moo nag mayaat ñu xéewalu nag jëfe ko nag ci lislaam, mooy addiinu islaam. mooy boo gëmee ne am nga loo gëm, ku ne am na lu mu gëm, waaye la nga gëm nag ci nañ lay àtt lan nga gëm. mooy da ngaa gëm ne ilaahun waahid, benn yàlla moom, loolu mooy imaan. imaanu billaahi juróom-benni ponk la, bokk na ci bi ci jiitu mooy nga gëm ne yàlla moom dong kenn la, kenn dimbaloo ko ci dara te yàlla moom wéet na. boo gëmee loolu ba noppi nag di ko jëfe ci lislaam, muy diine ji mu santaane inna diina illallaahi islaam. nga nekk nag ci daay bu ñuy wax nag mooy al ihsaan, mooy rafetal. ihsaan mooy lan diine ji bi nga koy jaamoo nag rafetal gi nga koy rafetal mooy da nga koy def ni ko yàlla bëggee, waaye da ngay nekk nag ci diggante maa saabiriin, nga diggante way muñkat yi. da ngay nekk diggante bay nal xaf wala yaa, diggante ragal ak tiit foo mën a toll. da ngay bokk ci ñi nga xam ne dañuy jéggale bay na ay jëf ata saamoo yu bëri jëf yoo xam ne dafa bokk ci ihsaan. waa ji mën a fay te fayewul, bu fayoo charia la, waaye bu fayul nag ihsaan moo ko may, te moo ne su ko neexee fay dara du ko topp. kon nag kon iman ñetti ponk yooyu ñoo ko yor. bu doon garab nga wax ñetti ponk yooyu ñoo ko yor. ñu nga julli ak solmal si naam saa salaam mi nga xam ne ndawam la te yónni na ko, te li nga ko yónni matali na ko, te mooy ki ñu yaakaar julli jëpp yaakaar yowmal xiyaam ci ak njéggalam ci ak ram moom lañu yaakaar Muhammad sallallahu alayhi wasallam. di ñaan subhaanahu wa taala dolli koy xéewal. ñu ngi ñaan mu dolli ngërëm ay sahabaam di àndoon ak moom te topp ndigalam ak waa këram ñi nga xam ne mooy ahlu bayt ñoom, ak nag képp koo xam ne da ngaa topp yoonu sunnaam te sunna ko te di ko dundal, ak liggéeykatam bii ne nag xaadimu rasul mooy Cheikh Ahmadou Bamba. moom képp génn ci, waaye nag ma sepp ko ci nag te leeral ko tey bis bii ñu nekk nii tey ñoo ngi ci ndokkeel julli yëpp. mooy Cheikh Mouhamadou Mountakha daa wati bis mi tey bisu xasida. Maodo bi taxu ñoo jóg nag, waaye ku xam luy xasaay li muy fi ak ab jubluwaayam ak ki ko liggéey muy Cheikh Bamba kenn umpiloo ko ci réew mi. da nga xam ne xasaay jublu bi istixfaar, zikru ilaahi, salaatu ala nabi, adduwaa lépp ngi ci biir. njëriñal maanaam njëriñal adduna ak alaaxira moo nekk ci xasida. muy benn fanu muharram nag teg ci nag, mooy benn fanu muharram boobu ci lañ bëgg a ñëw tey jii. muy benn fanu muharram mooy suñ at ma ne dee na ba at mi ñëw. koo xamul mooy boo doon wax ci gars yi naan 31 décembre ñëw nag, tey mooy suñu 1er janvier. jullit bi léegi moom bis bu njëkk boobu ci at mi lan la ko war a jural. mbokk yi
maa ngi dénk sama bopp ragal yàlla di leen ko dénk suñu borom taala mi ma doon sànq ne moom rek mat a jaamu moo la may lépp te yow amoo dara laa ta'lamuuna shay'an yàlla bi ma lay bind xamuloo dara nekkoon dara ndox nga nekkoon mu jël def la suux nga nekk ndox mu jël la man yu boobu mu def ko suux def ko mu deret def ci yàq muur ko ba mu noppee ku mu sant tabaarakallaahu ahsana yàlla nee na ay bii bind moo rafet lenn réew kon loolu du yàlla doomu aadama di bi mu la def doomu aadama rek war nga ci mën a sant kon ndegeen moom li si daanaka ki jaamut yàlla ku ko jaamut da ngaa ñàkk jom waaye nag moom day bind na loo ragal yàlla nee na soo ko jaamut yow bind na loo xam ne yow da nga koo ragal te loolu yëpp de loo ko ragal nag yàlla dalaa may kawtef ci moom mbokk yi ma jox misaal xam nga ne gaynde mën na fi ñu bëri daw waaye moo ne am na ñoo xam dañuy noot gaynde dañuy nax gaynde ba fooyee ko loolu lépp kon puissance bu yàlla mooy doomu aadama la doomu aadama moom la yàlla may mu am esprit de domination ci lépp lu mu munti doon ndax yàlla moo ko defal loolu lépp loo gis rek nag daa ragal doomu aadama kon ñu sant subhaanahu wa taala te di ko jaamu ci ay ndigalam ak i bàyyi tereem mbokk yi sunu mawdu tey mbokk yi mooy kayfa nataxaasabu Seydina Omar dafa waxoon ne xaasaboo anfusakum qabla an taasaboo wazinoo azwaarakum qabla an tuwaazanoo na ngeen isaab seen bopp xool seen bopp balaa ñu leen di isaab ñu gisee ko nag ci ay bunt yu bari comme société lañ nekk nit ki ci boppam ak fi mu dëkk mooy kër ak réew mi mu dëkk wala gox bi mu dëkk ak it beneen mujj gi mooy ak maanaam kawndu bi mu nekk mooy dunyaa bi mu nekk nit ki ci boppam war naa xool diggante at ak at lan la fi def ci lu baax ndax avancé na diggante mag yàlla développement personnel la bi nga xam ñu bëri na développement personnel mooy am naa alal déedéet développement personnel mooy yow sa jëmm ji nan ndax am nga taqarrub ilallah ndax jege nga yàlla loolu mooy développement personnel ndax sa diggante ak yàlla ndax yow yaa ngi ciy yëg dara ndax mbokk yi ndax yow li nga daan def ci lu baax mi ngi yokk wala déet kon nga xam ne kon yow sa diggante ak sa borom ndax yaa ngi tuub su deful loolu nga daal di def tawbatan nasuuha tuub mooy sa diggante ak sa bopp sa diggante ak sa morom kee nekk ci kër gi muy doom yi wala muy soxna si diggante nit ki ak soxnaam war na koo xool ndax diggante boobu ndax mi ngi rafetal wala déet ñu waxaale ne bëri na lool ay kër yu tas léegi bu ñu defee isaab fii lu mag ñi xamutoon nag waxuñ ne de waaye lim bi moo yokku amaana xamuñu ko woon bu njëkk sax nit dana tas kenn du ko xam waaye léegi lu am rek ñu xam ne nangam la amee bëri na kon ay sëy yoo xam ne yeggut yu bëri bëri na xëccoo bu wér xëccoo bu tar diggante ñaari way dencante bëri na it lu bëri loo xam ne loo ko jëmaam noo xam ne ay doom yoo xam ne déggalatuñu suñu seen waajur loolu dafa siiw lool ci xeet wi lool bëri na ak mbañante goo xam ne day am mbañante ak noonoo muy am ci kër yi noonu mu amee ci kër yi nag yi may wax nii noonu la amee ci penc mi nag muy yokk bëri na taxaasadoo bëri na ak xëccoo gu am bëri na ak féewaloo bëri na léegi ak werante bu tar yooyu yëpp muy ay jàngoro yoo xam ne lislaam daa ñëwoon nag ne ñu lii damaa ñëw ngir faj ko seen diggante xam nga hadiis ba situation wax ne su ma amul loo wax ci lu baax na nga noppi mu ne loolu de mooy ngën gi kawe ragal yàlla fa yaqul xayran aw liyasmut leen noonu ragal yàlla la noppi googu ci mu lay jëme nga war a bëgg sa mborom mu jullit loola nekk muy lekk sa diggante jullit laa suñu biir ñun jullit suñu biir beneen bi am na luy feewaloo boo xam ne mun naa ñàkk may wax nag ne ci xutba arab bi kan lañuy doon benn jëmm féewaloo goo xam ne nag ci àdduna bi jullit yi ci àdduna bi lii wane barki dem rek wane na ko dëgg-dëgg jëne na ko wane na diggante sunnit ak chia fii féewaloo gu métti ñii doon ay jullit ànd ak ñeneen ñu doon ay jullit am nañ sax ñuy werante nee na ñoom seen pas-pas dëgërul nangam loolu moom waxoon nañ ci keroog duñ ci wax mooy ñun chia yi buñ dee ay jullit ñun suñu yoon nekku ci ñun li xam nañ ne ay jullit lañ léegi seen aqida dugguñu ko ba koy xam la ñu jëfante ak ñoom nag ñoo xam su ma waxoon foofu day gudd sax lool day mel ne da ngaa far waaye dañoo wax ne ci position bi waxi Sëñ Tuubaa bi mu waxoon ne wala tu'aadu man ra'akum faahu yuxrij laa ilaaha Sëñ Tuubaa nee na képp koo gis gémminam di génne baatu laa ilaaha illallaah muy ab jullit nee na bu ko bañ kon solution la maanaam ñun ci ceew li am lépp boo ko xoolee
ñun Sénégal fii kan moo gën a am ay wuute am nañ wuute de waaye wuute gi li muy bëri gisoo ñuy reyante de mbokk yi diggante sunni ak chia ay naar lañ ak i perse ak ñeneen dañoo reyante seen biir ay junni at laax di reyante ndax lan ndax nga gëm-gëm nga xam ne yow mënoo tolee mooy li alxuraan di wax naan sunna di wax mooy xajoo bokk leen point de vue waaye yow nga ne ko moom yéefar la nangam ngeen jafante loolu su ma duggee ci problème bi sax moo tax chia ñoom ay junni at dañoo jàng dañoo mujj am résilience maanaam ñoom ku dee même ci xeexu Iran Irak ku dee ñoom da ngay jàpp ne shahid nga jóg dañ daan jël ay maanaam ay oto di dem di xeex yi pendant 8 ans tubaab bi boole leen ñoom Iran ak Irak Amérique boole leen ñuy xeex waaw ay jullit seen biir ñuy xeex nit ñi fooyee ak a yéeme sax waaye ma ñëw ci Maodo bi nag mbokk yi Maodo bi mooy dëgg ñun jullit ji ñun kan lañuy dëgg rek ñu xam suñu bopp maata taxaaboo maata tanaasaroo inna allaha xaala nasrun min allahi fan xaribun bashir muminin wajaba aleyna an yanwi alxayra wa yafalu alxayra wa xawlu alxayra mooy ñun mbokk yi kan la ñuy bëggante alxaal moo ñu kan la ñuy dimbalante wa taawanu alal birri wa taqwa wala taawanu alal ismi wal udwan loolu kan la ñu doon génn jëmm ñu gën soo waxee ñun saa ne woon na jullit mooy koo xam ne daa mel ni benn jëmm yaram bu fii méttee fa lañ métti kan lañ koy doon loolu problème la beneen moo ne kon mu ne ab jullit Sëñ Tuubaa ne woon na su bëggee baax day yéene lu baax mu ne wax lu baax jëf lu baax ñett yi ñoo fi am da nga yéene lu baax wax lu baax jëf lu baax kon loolu wax ne waxtasimu bi hablillahi jamian wala tafarraqu mu ne alhamdulilah nag huwa alquranu karim mu ne na ngeen jàpp ci buumu yaatu bu leen tàqalikoo alquran googu nag suñu boobu moo wax ne wa maa taawiloo illa wa maa ya'lamu taawiloo illa allah waaw ñu boo continuer mu ne wa maa ya'lamu taawiloo illa allah wala su'una fil ilmi am na ñu wax ne nag yàlla rek moo xam téere bi li taawil gi ñu yem foofu ñu kon kenn maanaam zahir téere bi rek ngay xool zahir li ci kaw rek suñu dëgg fa yaddullah fawqa aydihim ñu am ne yàlla am na loxo yàlla kay bu amee loxo waaye ñuroo ko loxo yàlla nu mel loolu yéeme la waaye nag kàttanu suñu borom yaddullah fawqa aydihim mooy suñu borom kàttan mi ci kaw ci ñi nga xam ne dañoo def istiaar def ay majaaz mooy waraasi'uuna fil ilmi am na ñu ko xamal muy ay interprétation yu bokkul ku nekk am noo ko gisee moo da ulama yooyu ñëpp am Ibn Abbas ak ñëpp am ku nekk am noo ko gisee yow nag ci wet yooyu ka nga yaakaar ne moom ne la nga jël la nga ta soxla waaye du tax nag nga ne kii rek nag moo ne ci dëgg man mii maa ne ci dëgg saa ko waxee loolu ma ne anaaniya la mooy égoïsme ak égocentrisme boobu loolu l'islam da koy may wala tuzakku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa bul tàgg sa bopp ndax yàlla tuuti laa la jox bu yaakaar ne yaa gën kenn bu yaakaar yenn xeet moo gën kenn yaakaar ne yaa dàq jaamu yàlla ndax lan yow mën na du ko naas mi imaam mi bis bi dina ñëw bis boobu nag mbokk yi su borom taala danañu dajale mbokk yi danañu dajale wax ne ay hay ma tuuaduun ay baidun xaqan ayuha almuminuun an yuaduuna fi amalikum ayuha alqawm sa yara llah aw sa yara llahu amalukum wa rasuluhu wal muminu mbokk yi suñu boom dañu day la bis penc xool suñu jëf moo ko yónentam ñëpp teew su ku nekk di ngay jàng sa téere fa sayatluuna kitaabakum yawmal qiyaama iqra kitaabaka kafaa bi nafsika al yawma alayka hasiiba ku nekk da nga jàng sa téere sa borom la nga jëfoon lépp da nga ko jàng de waaye na nga wéet ak sa bopp nag wéet ak sa borom du kulum aati yawmal qiyaamati fardan suñu borom moom taayalut te yàkkamtiwut te yawmal qiyaam temps amu fa temps ni mu amee fii amu fa ndax temps fii luy jeex la suba ak ngoon la te yawmal qiyaam amul temps moo tax yàlla pour mu àtte ñu loolu jafewut ci moom ndax yàlla dafa yaatu ba ëpp boo jëlee adduna ak lépp li muy rëy nga def ko suñu borom mu des ci ndax adduna ak lépp ak géej yëpp créature la te yàlla nag incréé kenn bindu ko kon moo tax loolu jafewu ko
kon ala kulli xaal nañ delluwaat suñu borom taala wér te xam ne Seydina Omar li mu waxoon rek mooy na ngeen isaab seen bopp balaa ñu leen a isaab na ngeen peese seen jëf balaa ba su peese ba ñëw wala ba su pang ba Seexna Abdul Xaadim nag da doon soññ ay ndaw nga lépp ak ji biir mu wax ne yaa yor subbaanu yaa maxsaro subbaanu in xiftum xajal faqaddimoo taaluman alal amal faqaddimoo aqaayida sunniya mujarradatin an firan wa miliya mu ne yéen ndaw ñi su ngeen bañee gàcce bis penc nee na ngeen di jàng toog a jëf na ngeen gëntu gëstu ko ñu sunna mu ne balaa ngeen taaluman aqaayida mujarradatin an firan nee na sunna moom amul an firan amul ay nettali wax yonent lu leer la fa innahu laa budda min alaati libaas fi hadis wal ayaat mu ne nag mënut a ñàkk yow nga gëstu hadis ak aya nga jël naw anam wal arood wal bayaan wala tu arabi wal maani da nga ko war a xam dooga nag jublu ci tafsir ndax afalaa yatadabbaruuna al-qur'aan am alaa quluubin aqfaaluhaa téere bi da nga koo war a xam ndax lim ci def daf koo jagleel waaye xel yi waaw loolu war nga ko xam moo tax mu ne nag na nga gaaw ci xam-xam na nga gaaw sa borom fal mawtu aqrabu wa anhaa wa amar wa baxtatan yaati wa maa anhu mafar mu ne gaawal ndax mag a nga ñëw te dee dalay bett mais ñi la gaynde di def bett la nee na dee noonu lay def nee na dee dalay bett kon na nga bàyyi xel ci loolu te it da nga teew sa kanam borom maam Cheikh El Hadj Malick yàlla fayal ñu ko ci sa julu xuloo ca buntu ba rek tàmbali wa mi ngi wax ne alaaka nasuda mawtu la mawtu mawridun fa lil kulli min bahri min mamat nasibu ala kulli mawludin fa la shakka annahu sa yaxlamu yaazal habibu soobu ala inna kulli mawludin ala taala ida taala umruhu shaduhu daahi halaka ajibu wa iyaaka tadbiru fama huwa naafiun wa salim ila llahi l umuru tatuubu Alaaji Malick nee na téere boobu nag téere bu am solo la waaw wax ne su may wax ci mag ñi du par appartenance déedéet nit soo ko xamul doo ko mën a bëgg doo ko ne xam ni nga ko war a jàppee doo ko xam nañ dem gëstu téere mag ñi jéem xam ñooy kan su boobaa dañ xam nañ leen di jàppee waaye dégg naa rek taxul nga xam leen moom Alaaji Malick nee na yow day yaa ngi daw lu dee yaa ngi sikki lu dee waaye nee na dee day daa mel ne maanaam ndaal loo xam ne ku nekk da nga ca tànk da nga naan te dee ku nekk lay jot foo daw foo dugg rek mu fekk la fa mu ne kon nag yow képp ku mos dund da nga may aaya bala képp ku mos dund rek da nga mos dee dina la wuy si moom dee bala wuy si nag fàll ko sukuraat sa ak la nga doon jëf mu ne nag képp koo xam ne sa dund gudd na yàgg dee dana la woo alxalak mooy dee dana la woo de ak loo baax mbokk yi ana ku tedd ki sallallahu alayhi wasallam ak li nga ko bëggee nag ana sallallahu alayhi wasallam ana ashaaba rasul ana Cheikhna Abdul Xaadim ana moom Cheikh El Hadj Malick ana Cheikh Omar Fouti ak ñeneen ak ñeneen baax nañ de waaye li baax dee dali wu ndax ki moom dee te du faatu xayul laa yumut moo lay woo moom te su la wooyee ak lu la nit bëgg mënu laa teree dem moo tax bu ne dee googu da nga ko bàyyi xel wa iyaaka tadbiru fa maa huwa naafiun wa salim ilaahi umur tatuubu mu ne kon yow kay na nga xel du dee mooy li sëriñ bi waxoon ne bu leen laajee ne leen na ngeen def ak gan mu ne kuy ñëw ñu koy teral mu ne déedéet gan mu ne gan de mooy ñaari malaaka yi nga xam ne dañuy jël kii di ñëw suba kii di ñëw ngoon mu ne mu jàpp ne mu ne non bu noo demee soru mooy boo nooyee bi ci ñëw jàppal ne beneen bi dootul ñëw mbokk yi nii lañ war a xalaatee dee boo yeewoo la ngay wax boo yeewoo da ngay wax alhamdulilah di ahyaana ba'da amaatanaa wa ilayhi nusuur kon mbokk yi at mi jeex na waaye suñu dund wàññeeku na kenn amul kenn ku mu woon ne ëllëgee dina la fekkaat fii kon lépp daa war a rafet waaw moo tax inniyatul xayr fi'lul xayri wa a'maalul xayr yàlla na ko yàlla defal yàlla na yàlla boole xol yi yàlla na yàlla may ñu wërsëg wuñ ko jaamoo ci iman sax ñu ko jaamu néew yàlla nañu ko nangul waftah lana kulla baabin kunta faatihan li saalihiina min alxayraat lana allahu wasluk bina nahja rushd baqana dalan wa najina wa shaytaan ya allahu wa kammil lana kulla ma nanhu wa naqsuduhu wa hab lana kulla ma naxtaaru ya allahu rabbana atina fi dunya xasana wa fil aaxirati qina adaaban naar rabbana la tuzigh quluubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhaab subhaana rabbika wa salaamun alal mursaliin walhamdulillahi rabbil aalamiin